ma nga ca morgue bu nekk ca Sëgëyu Njëg ca Touba Mbacké moom mi nag di Oumy Kandji dañoo dagg lenn ci ay cëram daal di yóbbu way këram nag li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam police jot naa teg loxo ñenn ñi Mariama Diop. néew bu soxna si nga xam ne mu ngi am téeméer ak fukki at ak juróom dëkkee woon ci quartier Tanine nekk ci Touba ñu ngi ko doon waajal ngir jébbal ko boromam noonee rek laata ñu koy sang la famille bi seetlu ni dafa am ay yenn partie ci yaramam yoo xam ne dafa dagg loolee nag ñu ne duñ ko nangu ba indi ci ay tuuma Daouda Mbaye di sët ci ki ñàkk bakkanam. man maay ki jàpp ci palaat bi biñ koy génne ñu teg biñ ko jëlee ñu jël ko ba andi ko fi ñu koy sange ñu teg ko fi ci laa muri kanam gi di ko siyaare ma gis sikkim bi ñu joxati ñi doon sang bi ñu agsee ñu laa dem ma lii mu naa mu ne su fekkente ni bokk na li ak li fa daan am soo demee ci loxo yi di nga gis ñu dagg ko ci laa muri loxo ndijoor bi gis juróomi baaraam yëpp di naaj ma dem ci tànku ndijoor bi tànk bi di naaj nag dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk Serigne Touba bi ñu war koo téye sellal ko mu am ci kon mi mbir day mbir mu jar a topp. ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy saytu armeel yu njëkk yi nekkee fii ci jumaa ju Touba ñu ne nag lu ni mel du ci dal Modou Sène di responsable ci morgue cimetière yu njëkk yi nekkee ci Touba. biñ demee ba nga xam ne ni maanaam ubbi nañ ko pour ay bokkam yooyu ñu toppatoo ko ci lañu ko teg ci kaw lal bi ñu ne néew bi lii dañ koo dagg may leen buñ ko dëggee de xam naa du tey bii góom du tey ci loolu ñu ne loxo yi am nañ xosi-xosi tànk yi am nañ xosi xoolal door a xoor baaraamu loxo bi gis mu am xosi-xosi dinañ ci nekkut lu ñu tagg yóbbu amu ci fenn foo xam ne nii am na cër bu ñu fa tagg yóbbu te góom bii niroo góom bu ñu tagg góom boobu du tey. Europe bu soxna soosee sax dañ ko mujjee fomm police nag dikkoon na ngir def constat ci lu ni mel amal nañ ay arrestation ndax gardien bi nga xamante ni moom moo fa fanaan ak responsable bi fi mu toll nii ñu ngi ci commissariat spécial bu Janatu ngir enquête yi lee